maa ngi nuyu bokki jullit yëpp di leen siyaare di leen baalu xaq te di leen baal xaq tey ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal nu ñëpp jéggal nu sax gannaaw bañ ko sante ci coobareem ak mbaaxam ak yërmandeem ak ndimbalam ci nun di joxe ndigalam ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di sant Mawlana Sayxina al Xadimi di ñaan suñu borom wommatal ko lépp lu mu tànn ñoo ngi nuyu ak a siyaare ak a jaale Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko te ay naalam yëpp mu jëf ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom waaye di njaale njabootuk Serigne Saalih gépp ca bopp ba Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Saalih suñ borom dogal na mu yanu yan bu diis yore it ndone lu diis ndax fi mu jóge ak ci ki mu jaar xëy na loolu danañ ci ñëw waaye di jaale njabootuk Serigne Cheikh gépp ca bopp ba Serigne Xaadim ñoom it ñu yanu bu diis yore ndone lu diis waaye sunu borom mi nga xamante ni moo am kàttan ak ndimbal ak tawfiq ak jàpp ndal yàlla na leen yàlla dimbali te taxawu leen te jàppale leen tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla woyofal yan bi ba fi mu ko fekk mu jëf ci lu kawe njortam ak njabootuk Serigne Saalih gépp Serigne Abdul Xaadir ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Serigne Xaadim ak rakkam it yàlla taxawu leen sàmm leen aar leen dimbali leen saxal seen sutura dàkk te musal leen te yiir leen ba naa li nga xamante ni Serigne Cheikh Ahmadou bàyyi na ko fi lépp ñu jëf ca ba jëf lu kawe seen njort ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam noo ngi koy jaale réew mépp nag gannaaw bi ñu ko jaalee jullit ñëpp waaye di ko jaal àdduna bépp dañ ciy seede kàddu yu néew ci loo xam ne dund nañu ko ak moom te yàlla rekk tax ndax man ci keppaaruk Serigne Saalih laa yaroo def naa ci fukki at ak yet waxtaane naa ko ba tàyyi bi ma ko sama way juru góor di jox ci sama gannaaw way juru jigéen yàlla leen yàlla yërëm te yokk leen jéggal ci la ma bàyyee ci la ma jële jox ko taqowoon yàlla mayoon na ma tawfeex it ma taqowoon ak moom lool nitu yàlla yi nag géej lañ géej ku ne tefes ga nga taxaw rek ngay mën a xam man ngaa bokk noog nit te ngeen bokk ne ci tefesu géej te kenn ci sa morom du gisante te moo ne yéen ñëpp yéen a ngi ci tefesu géej gi gaa yu baax yi noonu lañ mel lu ci waaye di wax rek wet ga nga xam la yàlla dogal ne diirub Serigne Saalih di dund it man miinantewuma ak moom danaa koy dégg rek ñu naan mooy tawub sëriñ bi ñaar yoon laa ko fi gis benn bi njàpp ndal la woon ñu rooti ca njàpp ndaluk Serigne Cheikh ja foofa Serigne Cheikh amoon na fa daara bi ñuy wàññeeku fekk muy dugg si ci kër gi ñu génn ci koñu këram wuti ñun suñ daara ca njàpp ndaluk Serigne Saalih muy wàcc ci otoom ñu kar ko ñu ne kii de Serigne Cheikh la moo ñëw nii ñu kar ko nii nuyu ko ba jàmmanteeg moom keroog nee na ma noo tudd ma ne ko Ahmadou Hajara mu ne ma kuy sa baay ma ne ko sëñ Amdi moom sëñ Modou Hajara mu ne ma sa baay de saadex la sa maam de mooy maami daanukat yi loolu lu ma jàppoon la ci moom gisaatuma ko fi ba yaakaar naa bi moo ko fi gisaatee booba it yàggaat na ci kanam dunduk sëriñ bi la ma jógee kër Baay Taax ci Daaru Xuddoos jëm kër Serigne Saalih bi may romb buntu këram seen ko noonu mu toog ci mbaar mi ma jaar fa nuyu ko jàll bi yàlla dogalee nag Serigne Saliou làqu ci la sama jaxasoog moom nag gën a yaatu ma xam ci moom lu bari waaye ni ma waxee léegi gaay yàlla yi géej lañu kenn ku ci nekk la ngay seere rek mooy tefes ga nga taxaw rek la nga fa gis moom ngay wax yàlla dogal na foofu lañ jaxasoo dëgg li ci njëkk ma xam ko ci jëf yu rëy yii mu jëf gannaaw Serigne Saalih ndax bi fi Serigne Saliou jógee ku ne xam na ne xol yi jàq nañ jaaxle nañ ci wet gépp ci yoonu murit ak ci njabootu Serigne Saliou gi nga xam ne moo leen njaboote ci biir këram xol yëpp rëng-rëng yi waaye ki toogee jataayub Serigne Touba ci booba jamono Cheikh Mouhamadou Amine Baara
yàlla defal na ko tawféex ndax loolu tawféexi Sëriñ Tuubaa la Xaadimal Mustafaa moom rek moo mënoon a taxaw foofa yoonu tëdd ni mu tëdd doxee ni mu doxee ba fii ñu ko waxtaane ak ña ko ci jàppale rawatina Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi nekk yàlla na yàlla yàggal ko di waaye Sëriñ Saalih ni mu taxawee woon ci daara yi nga xamante ni doomi Sëriñ Tuubaa yëpp taxawaay boobu moo ci gënoon a ràññeeku ci yare ak tërbiya ak toqee nga xam ne li mu fi bàyyi ci ay daara ñaar fukki daara ëpp na ko Xelkom rek fukki daara la ak juróom nga door a jël daaray penku yi ak daaray sow yi man nga ni got man nga ni xabaan man nga ni geloor ci mujj yi la sax nga door a ñëw njàppandal ndooka ngéejaan ñaaru lagan Daaru Salaam ñi bigéel door a dem jëm ci daaray penku yi muy njurul wuti Xelkom loolu lépp defe naa ne ku ko fi bàyyi ak mbooloo moo xamante ni ay tu tànk lañ nga di leen dundal di leen yar di leen wodd di leen faj di leen toqi ci seen diine ci tawxiid ak liggéey ak jaamu yàlla du yan la woon bu diis boo xamante ni ku xamoon Sëriñ Saliou doon dund ak moom da nga ni lii de nu ko nit mën a gàddoo di wéy waaye suñ borom it feeñale tawfeex jam defal Sëriñ Saliou mu feeñal ko ci Sëriñ Seex man am na bis bopp dama koo fekk bustaan daaraam dina wax bustaan ndax Sëriñ Seex njëkk muy toog jataayub Sëriñ Saliou jàmbaar la woon ci lislaam jàmbaar joo xam ne kenn nattabliwu jëf na jëf yu rëy yoo xam ne kenn nattabliwu njëkk muy toogee jataayub Sëriñ Saliou rek jumaam jooju ci corniche bi fekk na noppi na bu yàgg te foofu mu ko defit mënoon na ca am koo mu jeex gaaraloon na ko ca gaaraloon nañ ko ca waaye ci sayir koom mu jeex sax waxin la waaye adduna moom lépp day jeex waaye mënoon naa doon koom mu takku bokk waaye mu jënd ko nag liy des ci liy jeex muy ëllëg tey jii suñ borom nag lépp looy def ngir moom fii la koy fayee ci adduna njëkk nga di fi jóge ndax yaakaar naa ni dem na ba foofee tey bu doon lu ñuy soppi la nit takk na takk bu toll noonu jox ko ngir yàlla rek ni mu defee la loola ngir yàlla rek def na ko Touba Parcelles def na ko bustaan gii may wax nii fu ci ne bukkut ak nag daaray boppam yi ndax moom bi sëriñ bi dundi Sëriñ Saalih amoon na ay daaray boppam te defe naa ni fa mu sañcoon nit fu sori la muy Touba Darou Salaam sëriñ Abdoulaye daaloon ko fa ak Sëriñ Saalih muy fu mu fonkoon lool muy fekk naa ko fa waxtaan na fa ak man lu bare foofee ca nam ko sañcee digganteem ak ñoom fa doon dëkkale xew-xew ya fa doon xew lu ci bari toog naa foofee mu waxtaanee kon man bustaan gii tamit fi laa njëkk amee moom jataay boo xamante ni ci boore Ngeexoox keroog timis lañ julli man ak moom ak yàlla ba gee jot ba ñodd gee ci jàkka ji muy waxtaan ak man ci naal yi nga xamante ni Sëriñ Saliou bàyyi na ko fi tam am yéene mottali ko wax na ci ak man ci keroog ci yu bari muy jumaay Mbuur jooju booba kenn teggugul xeer bi fii ci jumaa ji ci Mbàkke ak Tuubaa ci foofu stade bi nekkoon boobu kenn waxagul waxee tegu xeer ndax booba it ba muy teg xeer wa gannaaw bi ànd naa fa ak moom keroog bi ñuy àndaat di dugg ci oto bi ma wéeree bëgg a dugg dane ma sëñ Modou taxawal ma ne ko waaw mu ne ma dogal ni liggéey bi dana àgg nu fekk ko ma ne ko dana àgg nu fekk ko mu ne ma duggal ma dugg nu door a dem ci këram googu ci Jannatu Salaam keroog la mu waxtaanee ak man bu fekkonte ni doonoo ko xam tawfeexi Sëriñ Saliou da nga naan lii de nu ko nit ma ne ak yéen a jëm ca am ak pëstéef ak yitte te daf ma ne dama ko dal di bëgg a song loola yaakaar naa ne lim ci def ñëpp teg nañ ci seen bët jumaa joojee foofu mu nekk ci Mbuur sagub lislaam bépp la di sagub yoonu murit bépp ndax moom ab liggéeyam waxuma la rafetaay gi waaye dëgëraay bi da ngay xam ni kii xol lay defee ak yitte ak pas-pas sëñ Seex nitu yitte la woon nitu pas-pas la woon jullit xàqan la woon waaye murit saadax la woon jataay boo toog ak moom sa xol dana dellu ci yàlla te sa xol dana tooy amul benn jataay booy toog ak moom ci lu dul boo fa jógee da nga dolli ko ci sa diine waaye da nga dolli ko ci sa pas-pas waaye da nga dolli ko ci liggéey nangoo liggéey ndax moom ni mu doon liggéeyee ni mu doon jaamoo yàlla noonu la doon liggéeyee di ko defaat ci yàlla ci lii may wax man lu ci ne dama ko dund ak moom ndax jataay boobee keroog ba ma génnee ñu noddu gee ma génn taalibeem bu ñuy wax Mamor Jaara Jóob lii may wax lépp man lu may wax day am ay seede moo ne ma sëñ bi day nekk na maa ngi moom ñeen fukki at waaye tey laa mas a gis mu julli timis mu toog ak nit ba ñoddu gee Mamor Jaara Jóob bu déggee kàddu yi dana ko xam lii may wax bustaan la woon te man weesu naa fu may waxee ngir lenn
yàlla rek ma tax di wax amatul leneen lu ma mën tax wax waaye nam ko waxee woon jëf na ci jëf joo xamante ni ku ne xam na ne taxawaayu Serigne Cheikh xel yépp jàpp nañu jëmmi Serigne Saliou yu jugu fi ndax lim ci jëf nga door a dikk Xelkom bi fi Serigne Saliou di jóge ñu bari defoon nañ Xelkom day taxawaay ba waaye keroog lam liggéey Xelkom ñëpp gis nañ fu Serigne Saliou defoon benn rek def na fa ñaar te la muy def la Serigne ba defoon de rafet na dëgër na waaye moo gën a dëgër moo gën a rafet ndax nit ku ne loolu ngay ñaan ka nga bàyyi loo doon def ci lu baax muy boo doon benn la muy fukk loolu Serigne Cheikh taxaw na ko ci gannaaw Serigne Saliou taxawaay bu wér boo xam ne ku ko làmb daj tey ku dem Xelkom na mu liggéeyee daara jo lu Serigne Saliou doon tokki ci ay ndaw rek Serigne Cheikh toqi na loola ci jàngal leen ci yar leen ba ca daaraam ja Touba Darou Salaam fu ci ne yokkaat na ko yokkin waxante ni Xelkom it noonu ak feneen ak feneen ak feneen noonu mu doon tabaxee jumaa yi di tabax ay daara noonu la doon tabaxee nit ñi ci nangoo liggéey man am na lu ma ci xam ci sama digganteek moom nit ñi jàpp nañ ni Xelkom rek xëy na fa la liggéey bi ëpp ak Touba Darou Salaam waaye daaraam jëli ca mbundoom ca Ross Béthio suuf sax ba mu koy am ci jamono sëñ Moustapha Bassirou la yàgg na waaye xëy na jubloogu ca woon man jamono yi may bay foofu ceeb ci lañ waxtaan ba mu ne ma sëñ Modou kon di nga tax ma dem foofa mu yabalal ma taalibeem bu ñuy wax Cheikh Touba Dieng li may wax it ba tey ay seede ngi fi Kër Mbay Fall sax la ñëw gannaaw bi laa ko yóbbu foofa mu dal fa ba tey jii foofa li ñuy wax autosuffisance alimentaire Serigne Cheikh kenn raw ko ci réew mi ñu nekk moo ci man dama naan moo ci man ci dugub ci ceeb ci gerte moo ci man foofee ba mu fa tàmbali liggéey def na fa daara joo xamante ni ñu bari xamuñu ko ma ngi fay liggéey ci ceeb loo xamante ni ñu bari it xamuñu ko gannaaw bi it daggal nañ ko ci mbundoo fële anambe loo xam ne lam fay bay am na bés boobu lagat laa ko fekk lii may waxit lu yàgg la sax nag ndax ay at la kon xam nga boobaak léegi kenn xamul tolluwaay bi waaw waaye keroog la ma ne man moom lañ génne ci anambe ci ceeb rek ci ton ay téeméeri ton la yaakaar naa suma jumut booba ay ñetti téeméeri ton war na ko mat moo ko dugg sama noppi man ak moom ak yàlla rek ndax daanañ waxtaane lu bari suñ borom dogal na loolu ci sama digganteeg moom daana wax ni sëñ Modou yow da ngay sama wéttalu xol loolu nag mbaa xam la ak yërmandeem ak gooyafam ndax nun bëtub kilifa les ko mas di xoole ndax jëmmi Serigne Saliou les ko mas di xoole waaye jàmbaari lislaam ju wér moo fi bàyyi ko ku baax moo fi bàyyi ko murit saadex moo fi bàyyi ko ku kawe yitte sëñ Cheikh nitu yitte la soo waxee nitu yitte nag ki xam moom dina ko xam musta dugg kenn déggut sëñ Cheikh fenn it bi ma nekkee am na jamono boobu mu fekk ko Touba Darou Salaam booba la fi sëriñ bi du door a jóge yàggut dara mu ne ma sëñ moo de nit ñi jaxasoo gi ñi mën a jaxasool ci jamono dafa bëriwut boo dul jaxasoog nit ñi nag lu ne da nga ko dégg dafa gis boppam ak dafa rëy ak dafa def lii dafa def la waaye jamono ñi mën a jaxasool moo bëriwut te loolu lu wér la jamono bi ku bëgg a mucc da nga noppi da nga jekki te da ngay dox farata yam ca te dana bari looy wan gannaaw ndax soo ko defut sa diine doo rawale sa diine waaye la nga war a def ci mën a téye sa diine dana bari lu la ci rëcc moom nag loolu lépp dara dalu ko ci woon taxawee na liggéey ci wàllu liggéey ba mu mat sëkk waaye ci wàllu jaamu yàlla ba mu mat sëkk fu ne jaamu yàlla mu liggéey ci loo xamante ni ñëpp commencé nañ ci teg seen bët mooy jëmm joo xam ne daal boo nee ku baax la ku kawe yitte la jullit dëgg la murit xàqan la ñëpp mën koo nangu wala ku ko xam it da nga xam ci moom loolu ku jaxasoo moom it da nga xam ci moom loolu man day loolu rek laa xam ci moom yitte ju kawe ci yàlla ak sëriñ bi yitte ju kawe joojoo ji it ci sayir da koo jëf ñëpp teg ci seen bët ndax fu mu def néegub yàlla ak lam ko fa defee dana la wóor ne am na ñoo xamante ni leneen lañ yittewoo wadis lool kon ki nu ñàkk nañ ku rëy ñàkk nañ kenn gu rëy waaye yàlla nag moom mooy buur boo xamante ni du jeexal ay gaayam duñ jeex mukk fekk sama maas gu doyee di gii te xeebu ñi ngi fi gaay yàlla yi duñ fi jóg mukk faw rek ay gaay yàlla di feeñ ndax ni ma ko waxee ba fi sëriñ bi jógee kat
bëri lëndëm na xol yi lëndëm na waaye bi Cheikh Moustapha taxawee dem nañ ba fàtte lépp ndax ku baax te bañ ko yóbbu Touba ci baraag lañ fañ ko ne denc ab baraag la woon ba sëñ Fall daan wax borom baraag bi jur géeg lépp di fa nekk ci wet ga kon boo xoolee li feeñ Touba lépp gannaaw sëñ Touba la bu dikk taxawal loo xamante ni dañ naan li kii mënutoon a ñàkk loolee nag yàlla na tawfeex jooju yàlla na ko yàlla sëmbërtal ci njabootu Serigne Saliou bi Serigne Bassirou ca bopp ba ak i rakkam yëpp ak Serigne Khadim ak i rakkam yëpp muy njabootu sëñ Moustapha mi fi bàyyi ko moom itamit Cheikh Abdou Lahad ak i rakkam ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla taxawu yàlla na leen yàlla sàmm ndax yan bi ku xam sëñ Cheikh ni mu taxawee woon ak li mu taxawal ak li mu jëmmal ak yitteem ak pas-pasam ak nosiinam ak doxiinam ak yéeneem juree xolom bu rëy ci lislaam ak ci sëriñ bi da nga xam ne wuutu ko lu jafe la waaye yàlla nag ku am kàttan la ku am tawféex la ku am ndimbal la yàlla na leen yàlla dimbali kàttanal leen tawféexal leen ba nit ñi lu fi sëriñ bi bàyyi woon rek loolu lépp gën a ñoŋ gën a sangew gën a jëm kanam te gën a mucc te lépp di ngërëmal yàlla lu sax lu ëddu te benn meram te saytaane it bañ cee am wàll suñ borom musalu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa loolu rek lañ doon seere ci moom jëmmul la joo xam ne daal ni mu taxaw woon lislaam bépp yëg na ko waaye ni mu taxaw woon ci wàllu diine kenn mënu ko ci ni mu doon jëmmale ay jàkk ak i daara ak di tokki ndaw ñi di leen yar di def ci ñoom xam-xam akuk njub ci wàllu liggéey it noonu la ci taxaw woon nga xam ne réew mépp ameel nañ ko njukkal ndax bari waa na ceeb buy dugg ci réew mi ak dugub ak gerte loolu lépp ci liggéeyam la te loolu su yaatoo yaakaar naa réew mépp dana jakk te yooyu yëpp it lu mu ci mas a amee it ci yàlla rek la ko delloowu ko ci lenn lépp ci yàlla rek la ko delloo kon nag yàlla mi nga xamante ni moo ko bindoon ci coobareem indi ko ci coobareem jaarale ko ci sëriñ bi ci coobareem liggéeyloo ko ci keppaaru sëriñ Touba ci coobareem jële ko fi ci coobareem yàlla nu yàlla wuutu ci moom ci ngërëmam ci njëggalam ci yërmandeem ci tawfeex ju dug mukk njaboot gi mu fi bàyyi it yàlla na ko yàlla wuutu ci njaboot gi tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Bachir ak njabootu sëriñ Saliou gépp ak sëriñ Khadim ak njabootu boppam googu gépp ak i rakkam ñoom ñëpp yàlla taxaw leen yiir leen sàmm leen aar leen taxaw leen te dimbali leen noo ngi koy jaal waa réew mépp di ko jaal yoonu murid yépp di ko jaal lislaam bépp yàlla bu ay ngërëmam dog mukk ci lu nëbb ak ci lu feeñ nun ñi fi desandi it ab bind la aw yoon la gaa yu baax yi moom woone nañ aw yoon ci jaamu yàlla woone aw yoon ci liggéey ku yeewu fu si rek da ngaa mel ni man waaye ku bëgg a jóg te góorgóorlu te am yitte wax dëgg yàlla royukaay ngoo gii kon nag yàlla nu yàlla dimbali sàmm nu aar nu taxaw nu dimbali nu nuyu tamit li ñuy nab yi di ci góorgóorlu ci lislaam yàlla may nu kàttan ak tawfeex ak ndimbal sàmm nu aar nu dox suñu diggante ak seytaane bañ bokk jëf ci lu kawe suñu njott lool ci zaahir ak ci baatin lii rek laa doon ak tënk rek la waaye mënoon naa cee wax lu bari ndax am na lu ma dund ak moom lu baree waaye lii ma ci wax nag yaakaar naa ni doy na ci ku bëgg a xam ku baax doy na ci ku bëgg a roy ku baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yàlla na nu sa borom bokk defal mu rafet jërë ngeen jëf jërëjëf